loolu benn kuréel boo ko doon def tey ñu naan 60 kuréel te koo ci jël wala lenn rek lay def ay daan cuune rek daan cuune man dama bëgg ñaan sëñ bi ne ko sama 60 kuréel yi dama leen bëgg a tas ci xiblay Tuubaa yi ñii ma yóbbu leen ci ginnaaw nag boofeel ñii ma yóbbu ku ci ne cafetière café ak ñetti kilos ndawal ak ay suukar ak yooyu jox la ko boole la ko genre maas njaay yi ne leen nag jàng ba fajar parce que sëñ Tuubaa bor biñ ko ameel warta doon te da ngay gis kuréel yi dañuy toilette nag heure bi ñu jàng bu ñu nee 3 heures ngay jàng 2 heures 45 nga ñëw naan ne defe yaa ci ne ñëw boo jàngee ba noppi xoola dànginu waat mais loolu mooy lan mel ni présentation Miss mais da ngay ñëw di durus di teewlu njàng bi ba sa waxtu jàng jot nga jóg jàng boo paree toogaat di teewlu waaye boo jógee ci njàng bi ne toj naa foofu tojoo fenn yàlla suñu borom du déglu affaire saa yi nii de xol lay déglu xal bun salimun xol bu laat boo xam ne àdduna taxul ngay def ndax jëf boo ko jëfee suñu borom da koy taaraar huj bu day génne sànni riyaawu day génne sànni riyaawu afsadat huj bu fa habitat amaalo loolu lépp day màbb jëf ñu defee ne mën nañoo nax suñu borom nuñ koy naxee buuru àdduna yi sax boo ñëwee seen bureau laqal paaka sa poos ma xol laqal paaka nga jaar ci buntu bureau ministre bi xoolal affaire bi dafa naan teet nga ne nii wéy sama ndey ñu ne lu ne sa poos nga ne noonu dara newu ci affaire bi jaar mu ne teet ñu xool nga ne paaka bi nag ñu ne kon dindil teg fii nga dindil teg fii nga jaaraat mu bañ a def teet nga jàll contrôle boobu ndegam doomu aadama ko mën waxatuma laa suñu borom kon nañu sellal te dëggu te màggal gi ñu ñëw di durus ba yëg ne durus nga loo xam ne mosoo koo durus waaw wala boo yëgee ne durus gi li nga ci mën def nga ko nga futti ko waat di joxe aw ñam wala ngay setal nga naan du ma xool mukk ab kopp buy taxawaalu wala butéel buy taxawaalu wala musuwaar buy taxawaalu lépp di set mais loolu mooy liggéey te di ci fas li ngay fas loo ci fas suñu borom defal la